suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam daan naa wax ne su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal su samadu rahman al mu'minul muhayminil manan ikbil bala wa jumlatal wabaay wa suqatal ahdaay kula daay al ikhwatu wal akhawat nuhayyikum bi tahiyatil islam allah wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullah. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di jël nuyoo boobu teg ko ci loxo sahibul fadila muy sang ñaan mu jottali ko waa adduna bépp ñu am jàmm masha Allah xol fees ci li fi jaar muy lu am solo tant bi di tantu Cheikh Moussa Cissé tantu xam-xam la ndax jamono dafa am luñ baaxoo muy kër diine yi te kër diine yi wax boo fa demee doo fa dégg luy askano baatu laa ilaha illallah ak secret ba nekk ci biir. mu mel ni rek dafa am lu alaaji ji bi wax léegi semaine bee rek ma fekkee lu mel noonu Touba ci barab yi ñuy denc ci jëmmi nit ñi ñu yaakaar ne foofu la ruuxu nit ñi di dem ca Touba jamono boobu sax yaakaar naa ne fi ñuy rob Mamour mu may woo ma naan ko maa ngi ci rob benn jëmm wax le bés bii day war naa tax ku am sëriñ nga fexe ñu ràññee la ndax bés bi mooy bés bi nga xam ne moom lañu sangee jëmm doomu aadama bi war koo delloowaat ci suuf si mu jóge woon ma ne lii nag de xanaa mooy nekk ci professeur bi di jàng ba examen jot ngay soxla professeur bi loolu de yaakaar bi tas ñun de li ñu àndeek jëmm ji tey bu ñu faatu woon su ko yëgut sax suñu xel dal na ndax rey nañu ci yàlla dekkal ñu ci yàlla ba ñuy dund ci yàlla dund koo xam ne dootul jeex Seexul Xadim lu mu waxoon damma xayaati li xayaatillaahi wallaahu daaxilal jinaanillaahi ndax ci moom rek la ko yemale woon yàlla jël na ab dundam boole ko ab dund Seexul Xadim nee na muy sax ci àjjana jooju ba faw kon ndekki sëriñ boo àndeek moom def lay rey ci sa nite gi dundal la ci yàlla ji nekk ci yow moom la imam Junaydi biñ ko laajee ma sifatul aarifi daf ne an yamitikal xaq an kaw yuhyika bihi mooy yàlla def lay rey ci sa nite gi dundal la ci yàllam ci kuy dundug yàlla fu muy deexee moo tax Seexul Xadim ne kafaniyal baaxi mamaata sarmada wa bi baqaaya yasuru ahmada kon ci ak desam la yonente bi di bëgge wallahi asim ci desu sang ñaan mii la yonente bi di bëgge fi mu toll nii li tax ma wax ko sëñ Tuubaa moo ne askuruhu waxaadali abdala kama kafaniyal harba wa jidala sant naa ko ngir mooma wutal ay remplaçant ci match tey numéro 9 bi na ko 22 jiital na ko 22 jiital fàttalil ma ko na ko 22 remplacé benn liggéey lañ yor te bokkuñu ay numéro alquran atihu llaha wa atihu rasul wa ulul amri minkum mu bokkoo jagleel li fi ne muy kilifa adduna yi ndax alquran bi muy wàcc kilifa adduna am na
wane ne yéen rasulullahi ngi ci seen biir kon kay am na waaye rasulullahi googu nag moo ñëwaloon ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci ñeent fukkeelu at nekk ci moom ba fees tell ne ko maa kunta tadri mal kitab wala al iman walakin jahalnaahu nuuran nahdi bihi man nasaa min ibadina wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim kan lañ ko wax xamoo woon lan mooy ngëm yow Muhammad xamoo woon lan mooy téere waaye ak leer lañ ko def nag def ko ci yow def ko ci jaam bu ñu soob yemul ci moom rek jaam bu ko soob la wax léegi bu ma ko soobee mu def ko ci man nga weddi ma boo ëllëgee nga jàkkaarloo man yonente bi fii la lay tontoo mbir mi fii la imam Xasaali def ne laysa fil imkaani abda bi ma kaana fii ñu nekk fii amul fenn fu ko gën a riis amul fan la minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa fi lañ leen binde ngeen wàcc ñu delloo leen fi nee na ay yooni yoon fi lañ leen di génne kon diggante kaw ak suuf fi la àdduna nekk fi la àllaaxira nekk da ngay génn àdduna rek dugg fale li la koy firndeel nekkal ci benn lal yaag sa soxna nga yëgi métit bu tar yëgu ko di xanaa ni ngay onk rek la koy xam ne mais yëgut métit te yéen a bokk benn lal noonu ngay nekkee nit nag fii ci biir adduna bii lii ñu tuddee adduna yow ngay dund di gis ñi nga xam ne ñoo fi faatu yàlla di leen di teral ñii yàlla di leen di mbugal alxuraan a ko wax fan la ko wax suuratu Taaha afalam yahdi lahum ndax gindi woo leen yow yonent bi ndax gindi woo leen kon ku ñuy gindi dafa réeroon kam ahlakna min al quruun bari na ñoo xam ne alak nañ leen ci ay maas ñooñu yamsuuna fii masaakinihim ñu ngi dox ci seen biir yi kër ba mu yàgg mu jël film ne inna fi zaalika la aayatan li ulil nuhaa waaye loolu sax dañuy yem na borom xel yi kon yan borom xel lay wax ndax intellectuel yi xool ni ñu naxee nit la du boobu ñi yor xaqlu rabbaani ñi nga xam ne dem nañ ci yàlla booy xelu yàlla bi moo mujjee nekk seen xel nit bu demee ci yàlla nitam ji day dee yàlla di dund ci moom xelam mi xelu yàlla lay yor moo tax Cheikh Moussa lim def ci xale yi doonatuñu ay xale ndax alhilmu huwa imam sëñ Tuubaa ñi doon sukk ci kanamam ñoo ko magoon ci ay at kon lañ doon sukkal xam-xam lañ doon sukkal nit kenn du ko sukkal xam-xam la ñuy sukkal ndab li ki koy sukkal lan moo tax ndax rafetu ndab gi la du rafetu ndab bi du taar bi lekk ga nekk ci biir moo tax ñu sukkal kon sagi jaam nii leeru yàlla bi nekk ci moom moo tax ñu sukk ci kanam yaa ayyuhal lazina amanu astajibu lillahi wa li rasuli isa dahakum lima yuhyikum yéen ñi gëm yàlla gëm yonent nee na wuyu si leen yàlla ak yonentam suñ leen wooyee ci li leen di dundal liy dundal nit ak liy dundal jëmmi nit du benn liy dundal jëmmu nit ceeb bi la ak cere ji waaye liy dundal ruuxu nit nag bi nga xam ne ci leeru yàlla la jóge woon leer képp la su ko amul faatu jëmmu su amul matière day faatu kon bari na ñuy dox ñoo xam ne dee nañ bu yàgg masalul lazina yaskuruna allah wala si lam yaskur ka masala xayitin wa mayitin mu ne ñuy tudd yàlla misaalu gaa ñuy tudd yàlla ak ñi ko du tudd dafa mel ni ñu dee ak ñuy dund kon dund boobu moom lañ sàkku si ci jëmm ji ku ne xam na ne bu doon lekk ak naan Ndakaaru la ëpp bu doon ay kër yu rafet Ndakaaru la ëpp looy sàkku ci àdduna fii foofu la ëpp kon liñ fi indi lan la leer képp la kon yaa ahlal kitaab ga yónnent bi waxoon ca Makka ci làmmiñu alxuraan moo tax ma ne alxuraan duhut kayit yi nan lay leer duhut kayit yi wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muhridun loolu yan aaya la mu ne bëri na ay kéemta ay kaawt ay aaya la wax yoo xam ne ñu ngi ci diggante asamaan seeg suuf si ngeen di ko romb rek du mooyu ko lii nag ay aaya la yàllaa leen bindal boppam moo tax Seexul Xadim dem ne ana kitaabullahi gaañaa ko ne ko Bamba nuñ koy waxe mu ne bu dee bi bindal boppam mooy bii bu dee bi bindul nag mooy bi ngeen di jàng da ngeen ko xool ba mu yokk du ngeen gis li
faraj bi da te pourtant way na umul kitaab nee na day téere ca moom la ne kon demal ci moom fafirroo ilallah nga daw jël satala jàpp ba sell jàpp ba di jàpp ne sell nga yow li nga raxas yëpp doo ko yow doonoo sa jëmm do moo tax artiste bi yonente bi ne xam sa bopp ku xam sa bopp xam yàlla war nañ cee def attention ndeen yow doo sa jëmm doo saw tur doo sa nopp doo sa cër dara léegi nag te yonente bi ne la boo xamee sa bopp xam yàlla kon yow yaa war a liggéeyante sa bopp kan nga yow yow mi ko xamagul laa wax de poser question ci sa bopp tëjul sa néeg ñetti fan nga ne kon man maay kan kon yonente bi ne su ma xamee sama bopp xam yàlla man maay kan booy xalaat nag bu ci génn sa jëmm moo leen looy tëj bët yow ci sa jëmm bokkoog moom ndax da nga jóge fii ñu ne diw faatu na diw wàcc na liggéey am na ñoo xam ne wàccu ñu liggéey dañoo commencé liggéey wàcc liggéey moom wàcc liggéey mooy ku dem ci yàlla rek mooy wàcc liggéey moo tax man Seera Fall benn waay def na ko yow ñàkk bopp ku tuuti gi nga topp mu ne hee doom yamal xiyam jéem a gis kon gis nga ko mu ne ko ba am bopp da nga yenu kon joxeel sa bopp ba liggéey ñu yenul la waaraate amul de yeete moo am taalibey Cheikh Moussa dañuy yeete Cheikh Moussa ku koy déglu da nga dem ba xam boo gindeekuwul sax laa la wax dama ne da nga dem ba ku lay nax da nga ko xam yow sëriñ boo xam ne du wax mbooloo topp ko te du wax yonent bi daan taxaw wax ba ñàkk yonent bi gën na foofu Seexul Xadim lu ne tubaab yi yóbbu fu nekk ñu yóbbu ko fa ngir wax Cheikh Tidiane kasaalika yow nga doon ci ñooñu kenn ne doo wax ñu lay jottali te liñ lay jottali lépp doo delloo nit ñi ci yàlla baatub la am nga ko wala gannaaw Cheikh Moussa yéen ñëpp dama leen laaj ba gannaaw Cheikh Moussa nit yi Cheikh Moussa kan ngeen mos a déggee ñu ne ku ma jox sa bopp bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko waaye dañ waxante dëgg léegi sëriñ bi bu la yóbbuwut ci yàlla moom loo koy toppee bu dee àjjana yàlla nee na la yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim bu fekkee askan la yàlla nee na wa izaa nufixa fi suur falaa ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaa'aluuna bu dee askan la nee na yàlla nee na bu yamal xiyaam duñ laaj ci askan askanoo it amu fa te duñ la ko laaj li fa amul duñ la ko laaj boo ko yóbboo da ngay perte koppe bi taxaw na jërëjëf Cheikh Moussa jërëjëf Cheikh Moussa Cissé jërëjëf Cheikh Moussa Cissé waaye jërëjëf Cheikh Moussa Touré yow mi ngi ma xam ne yaa ma ko fàttali moo tax Cheikh Moussa dafa neex Cheikh Moussa mooy fekk moo génne la yonent moo tax yonent la xam nga li tax yonent lañ doon wax al ummi gannaaw yonent bi fii rek ngay dégg ku jàngul jaaxal ku jàng xam-xamu Cheikh Moussa bi balaa nga koo wóolu dégg sax demal ci kuñ ne borom xam-xam la nga yëngal ko fa wallahi yorul dara yoru ko ay xottu bërigo yu bëriŋu la coow rek waaye Cheikh Moussa moo lay duy ba nga fees ba nga xam ne ku la jege niin koo laal mu niin ci yàlla nag kon nag bàyyi waat suñu xel ci ne yàlla moom amul maanaam amul parparloo amul kum faral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindee fi def ne ko wala qad uhiya ilayka ñu ngi lay wax yu wa ila lasina min qablika ak ña la jiitu ñoom noohin ñoom aadama ñoom ñëpp wax yu nañ leen ni wooye la in asrakta ndeem bokkaale nga yàlla la yaxbatanna xamaluka sa jëf dina yàq wala takunanna minal xaasiriin nga mujj bokk ci woy perte ñi comme kii ngeen ji mbindeef lañ ko wax asma keneen ku mënti doon doomu diw laa ci yem ak loo mën a doon yàlla xóolut loolu yàlla boppam la xool da ngay dem ci moom jeex ci moom teg mu gàddu la sa lépp moo tax gis nga xol yi yàlla génn dootu jo gis nga yàlla bu génn ci sa xol pax mu rëy la fay bàyyi dara mënu koo fees wala borom milliards yi dañoo doyal gis ngeen ku doyal waaye yàlla
ñi mënoo si ñoom dara ndax dañoo jël sama bopp dañ maa jël dugal ma ci seen xol ma ne fa nag di fooglu ah inna laaha yaxulu bayna mar'i wa qalbihi yàlla mu ngi fooglu ci diggante jaam bi ak xolam ñu ne foofu laay toog di xool léegi nag boo fa tàmbalee dara rek ma bàyyi la ak moom day mujjee diis ci yow kon ku yenu lu diis mooy ku yenu leneen lu dul yàlla waaye ku yenu yàlla yàlla def lay mujjee yenu comme ni nga xamante ne tey xoolal bu tawee misaalu laa ilaaha illallah ak meññeent mi nekk ci biir seetal bu tawee semaine est-ce que di nga gisati suuf ñax rek ngay gis te pourtant li muy verte ci kaw suuf a ko saxal laa ilaaha illallah ku ko saxal ci sa bopp day mujj noonu lay def ci yow yow da ngay nëbbu laa ilaaha illallah ak saw bi najaasaat ulaa'ika al-qawmu laa yasxaru lisuhum is yaksibuuna muridiina saadaati mu ne ñoo ñele gaay yoo ñele gaay ku toogaaleeg ñoom nee na doo texee di mukk ñu ne ko waaw ba ma lu tax nga wax ko mu ne is yaksibuuna muridiina saadaati ñoom dañuy sàkkal murid bi ak texe nag mooy yóbbu la ci yàlla. Sëñ Tuubaa li nga xam ne moom la ñëpp yaakaar moo tax mu ne sawaahidullah jàkkaarloog yàlla ñu ne ko ah mu ne laa yaxfaa alaa ahadin nëbbuwul ci kenn illa ala ahadin dul kenn koo xam ne isqaahu ak texee dem irtasama bind nañ nee na ki bind ak texee dem rek nee na kooku moo dul gis yàlla. waaw xam nga nit boo nee may yàlla ñu ne la subhanallah yàlla moo ne inna laaha laa yastahyi an yadriba masalan maa bahuudatan wa maa fawqahaa bu ko defee fa amal lazina aamanu fa ya'lamuuna annahu al-haqq waaye wa amal lazina kafaru fa yaquluuna maaza arada llaahu bi haazaa masalan yudillu bihi kasiiran wa yahdii bihi kasiiran wa maa yudillu bihi illa al-faasiquun mu ne yàlla nee na rusulan melokaanu yoo ak lu ko kawe waaw ci melokaanoo misaaloo aw yoo mu ne bu ko defee ñi gëm yàlla xam ko dañuy wax ne loolu dëgg la de waaye gaa ñi ko weddi dañuy wax ne maaza arada llaahu bi haazaa masalan non non lii yàlla mënu ko def pourtant sa adversaire yi toujours ñu la koy wax mu ne wax jooju yudillu bihi kasiiran dinañ ci sànq ñu bëri waaye wa yahdii bihi kasiiran dinañ ci gindi ñu bëri te wa maa yudillu bihi illa al-faasiquun mu ne ñi nga xam ne ñoo ciy sànq mooy faasiq yi faasiq nag lu ko Sëñ Tuubaa waxee woon mooy ki weddi tasawuf kon dëggal na boppam ne dinaa nekk loola dinaa ko nekk ndax jëlbeen li nga xam ne nekku feeg dara moo fi nekk te nekku feeg dara te amul matériel bu muy créer dara buñ nee dara nekk na feeg moom dara jooju fu mu jógee mooy demal ci ndox ak frigo bi ak mbuus bi nga ko dugal nga dugal ko fa tëj ko fa ay minute rek mu soppeeku am weneen tur ñu ne glace naan glace waaye buñ ko fekkee mu duggaat ci fam jóge woon lu ñuy waxaat ah kon li fi nekk na fexee delluwaat ci yàlla bu delloo ci yàlla rek doon yàlla bu dellu dafa leer ay yi la yàlla di wax ne moom ngeen di weddi ci kaw suuf mooy yooyu def lay woon ci kaw suuf ngay gis yàlla amaat na lu mu waxaat it nee na kullu shay'in haalikun illaa wajhahu lépp lu mënti doon dafay alku ba mu des jëmmam waaw diggante kaw ak suuf lan moo fi alkuwut lu dul nit gis ngeen fi lu fi alkuwut lu dul nit gis ngeen fi lépp alku nit rek alkuwut loo gis bëgg naa mel ni yow waaye bëggoo mel ni lu dul nit yow kon léegi nooy déggee ne lépp lu fi nekk dafay alku ba mu des jëmm yàlla gi yàlla gi nag wa yuhassirukumullahu nafsahu maa ngi leen di moytu sama bopp xoolal bëri bëri la nga fay fekk dañ fa fekk Muhammad ah kon Muhammad moomu la Alaaji Maalik wax ne haqiqatul kawni aynu saati talhatuha ibadatullahi nurullahi yàllaahu haqiqatul kawni mu ne dégg nekku kawnu gi mooy Seydina Muhammad aynu saati mooy jëmu ji talhatuha mooy feeñam ibadatullahi mooy bëggug yàlla nurullahi mooy leerug yàlla mu tax mu ne walaw laa sukunul aalamiina li xayrihi la raaw hiyaanan wal ilaahu xaribun bu nit ñi sukkandiku wutoon ci leneen lu yàlla dañ gis yàlla
yàlla jaxaran ndax yàlla ku jege la imaam yi nag ndem dañoo bañ a gis yàlla buñ juleeti ci jàkka moom buñ jàngati fatiha bokk dama ne ku weddi gis yàlla bul jàngati fatiha xam nga li tax damirul muxaatab bi nekk ci biir moo tax iyaaka de suñ ko wax kuñ jàkkaarloo yow li may wax ci wolof yow est-ce que dinañ ko wax koo jàkkaarloo iyaaka yow ndax bu du laay jaam wa iyaaka yow nasta'inu la dimbali ko boo sëggaatee itam ba toog taaya war nga faa gis yonente bi tahiyaatullaahi sakiyaatullaahi atayba salawaatullaahi assalaamu alayka damirul muxaatab ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon julli gi war nga fee gis yàlla war nga fee gis yonente bi sëñ Tuubaa nag nee na ndéem doo ko gis yaa man yaraa xayral ilaahi rabba wa xayra afdalil wara muhibba nasaha min sadrika rabbi nuura mu ne yow miy gis keneen ku dul yàlla miy borom di gis keneen ku dul Seydina Mohamed miy soppeeb yàlla na nga xam ne leer yi nekkoon ci sa dënn yàlla rocci na yaa man yara xayral ilaahi rabba wa xayra afdalil wara muhibba nasaha min sadrika rabbi nuura صاحب المنيرة للنور قد وجهت إلى الباري متت بي قد سرت مثل الباري يقول في القرآن والحديث ما دون تفسير وتحديث kon leer na xasida googu murit yëpp ko xam kon yow murit bi yow mi ngi kenn du gis yàlla yow moom attaqué nga sëñ Tuubaa geer moom nag def ne la huwa lasi lam ara xayruhu wala arahu fi sayin hada wana wala huwa lasi mooy ki nga xam ne lam ara xayruhu musuma gis ku dul moom te wala arahu fi sayin du ma ko gis ci dara sax ñu naan lii damay gis micro bi gis ci yàlla wala gis appareil gis ci yàlla nee na wala arahu fi sayin du ma ko gis ci dara sax moom laay gis direct ñu ne ko Bamba lu tax mu ne hada moo ma ci gindi wana wala te moo ma ko may parce que débat lañ ko addiya yaa ngi dégg lii sëñ Tuba wax ko nga ne waaw kon daal ah sëñ Tuba wax na loolu waaye kon loolu ci moom la fekk mu ne la hey kaay demal ci Munawwir Sudur fa kullu man loolu moom bàyyiwul kenn fa kullu man raa si wallahi ahad fii ay sayin fa huwa murtadun jahad lii moo gën a garaaw def ne képp ku xool ba gis dara te gisoo ca yàlla nee na yow moom murtat nga murtat mooy ku weddi mooy ku rikkeeku ci yàlla jaxat boole ceeg weddi ko nag fa di ko dingat koo tax xam-xamu tasawuf ñi koy réglé ci jamono waa Kër Moussa la ñenn ci kayit lañ ko jàng tasawuf ci kayit sottiwul inna haasal hilmu laa yuqasu bil awraaq innama yuqasu bi ahlil ashawa mu ne Ibnu Haaji ba def ne bii xam-xam deesuñ ko jële ci ay këyit waaye ci borom yëg-yëg yi lañ koy jële innama yuqasu bi ahlil aswaq foofu lañ koy mën a jël imam Junayd bi biñ ko laajaatee maa sifatul aarif yi mu ne law nu nga i law nu inaa yi mu ne waaw ndox nu mel ñu ne ko xanaa ca ndab lam ne mu ne ca xam-xam la nekk di noona la mel aarif bi xam yàlla daa nekk ci biir yàlla te ku nekk ci biir yàlla mu soppi la sibxatallaahi alxuraan a ko wax sibxatallaahi cuubu yàlla yàlla lan lay cuubee lu dul boppam mu ne wa man ahsanu sibxatan ku gën a rafet yàlla ak cuub te wa nahnu lahu aabiduuna su ñuy ay jaam ci moom li moo de jaam li ko wone ci boppam ne maanaam moo taxawee xalifatullaahi fil ardi dama ne ki nga wuutu doo wuutee ak moom ki wuutu borom kër gi ci kër gi moo yor dépasse bi ku ko weddi doo lekk kon ki weddi xalifatullaahi fil ardi dama ne doo jëriñu ci yàlla am déet doo jëriñoo moo tax ñenn ñi yàlla di leen di xool mu yàgg mu ne in hum illaa kal an'aam ñoom da mel ne sax ay bàyyi ma lañu dama ne nit bu toogee buñ koy
lim niroo leen bàyyi maa ko gën moo tax yàlla ne afa man yamsi mukiban ala wajhihi ahda afa man yamsi sawiyan ala siratin mustaqim mu ne waaw kii dox dëpp ci xam ndax bokk na kii dox na jonn bokk na ak moom moo ko wax ci suratu Yaasin de nee nañ mooy xoolu alquran mu ne kii dox nii di taxaw jonn ndax bokk naa kii dox sëgg walaay xam nga ne bëggoo dox sëgg kon suñuy gàttalee suñuy tënkee suñuy kàddu ci waxu sëñ Bay Jaxate la moo gën a neex di sëñ Bay Jaxate moom dafa gis yàlla ba bu fekkoon leneen lu dul yàlla am na sax mu gis ko moo wax ne jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër gi nga xol arab di ko wax alxalbu misaanam liñ koy peesee mooy ñaari allah ci lim kon dina niroog wax ba sëñ Bay la sëñ Tuba waxoon wala la moom see waxoon waliyu sekk damaa dem Daaru Wanaar bi ñuy denc ci soxla seen daamado bi mu wax ko ñu ne loolu ñooñu ne dañ koy wax waaye amul ma xam ne dégguñu yaa ngi dégg mu ne waliyu sekk mu ñëw ne ko damaa bëgg a doon murid sadiq mu ne kon mën ngaa bàyyi yàllaam ko de doy na waar dellu at ma ca topp mu yónneewaat ci Cheikh Rafal fekk Cheikh Rafal di wax ak jàmm mu ndaw li mu ne ko Aliou Seck ne nee na dafa bëgg a doon murid sadiq mu ne moo doom su ma la waxee li tax mu doon murid sadiq mbaa saw fit du dem mu ne déedéet nag man dañ maa yónnee rek mu ne ko boo demee nga ne Aliou Seck na bàyyi yàlla bàyyi yonente bi ñëw ci sëñ Touba mu won ko yàlla won ko yonente bi taalibe bi mel ne Cheikh Rafal dafa yëg ci moom ak kii mu ne ko moo doom da ngaa jàppoon yàlla mu ne ko waaw mu ne boo ko jàppoon mu xool gisul dara mu ne li nga jàpp te yëgoo ko soo ko bàyyee doo ko yëg neel Aliou Seck na ñëw bàyyi yàlla bàyyi yonente bi sëñ Touba won ko yàlla won ko yonente bi ci ñaari allahu yi laay ñëw ku ci nekk bi nga juddoo sa juddu gu njëkk dafa am allahu booy dégg yàlla mooy dégg nga xam ne ci dégg rek nga ci yem te amul ci àdduna loo xam ne dégg doy na la ci kër dégg doy na la ci oto nag xar nag lim ko nag amul loo xam ne dégg rek ak gis moo la ci doy léegi nag nit ñi mën a yem foofu xal bu lim firi mooy a taqallub mooy luy wëlbati moo tax sëñ Tuubaa ne yàllaahu yaa mu xallibal xulóobi xallib xulóobana anil bi yow mi wëlbati xool yi la wax de wëlbatil suñuy xool ba dootuñu mën a gis lu ay ayib léegi ku mën a ko a gis ay ayib lan koy gis ci yàlla moo tax si xalam di indi ay leeru yàlla bu ñëwee sa xel bi maanaam boo ko sànnee malakut nee na dafay root ci leeri yàlla yi ñëw dem ko ci xol bi nga nekk ak mbégte waaye nag soo ko yebalee ci àdduna nee na ay ayib lay ëmb ba mu fees mu ñëw xëpp ko ci sa xol bi léegi nag xol bi dafa war a taqallu boo demee ci iqaasul himam fi sarhil hikam sax mu ne li ñuy wax xalbu di ko wax xaqlu di ko wax sirru di ko wax ruu di ko wax nafsu yooyu yëpp nee na sayun waahid benn mbir la nee na bu tollee ci bii suufe bi dañ koy tuddee a nafsu mu ngi nafsul amaaratu bi suuf nee na bu fekkente ne dem na ba jóge foofu nag dañ koy def xal mu ne in xalaba buddeeku na maanaam buddeeku na ci nafsu waaye am na lu mu bëgg am na yitte bu defee dara nga gis mu ne ah lii nag jomb na ma lii day waruma koo def xam nga mu ngi commencé yedd boppam léegi nag bu demee ba loolu passé dafay defaat itam bi mu defee in xalaba def in xaqala ba pare dafa def in xalaba in xaqala mooy xaqlu bi waaye in xalaba mooy ci xol bi nee na bu boobaa day dem ci xel moomu moo koy yedd di ko yedd ba mu wëlbatiku dem ci wëlbatiku nag wëlbatiku léegi nag bu wëlbatikoo ci beneen allahu bi lay dem mooy gis bi foofu lañ koy jurewaate foofu la yonente bi waxee ne yonente yàlla Moussa day dafa wax ne ku judduwaatut doo seede nguurub yàlla gi xam nga état bii nga xam ne mooy état bii nga xam ne Macky Sall moo ko jiite jëmm yi la yilif tey koo xam ne defoon nga ci naka sut noonu ñu ñëw
gaa ñii ñëw rek paquete la daal di yóbbu waaye nguurug yàlla ga lu la ci neex def ñii jotewuñ ko nguurug yàlla ga ña fa ne dama ne gaa ñi tey bu embouteillage amoon dañuy jël sens interdit ku leen ñemee wax ndong sax man nag su ma ko defee boo moytuwul dañ ma naan ràpp ci kaso bi man waaw nguur gii nga xam ne mooy nguurug yàlla gi nag foofa it dafa am ay jaam ñoo xam ne noonu la ñu amee sañ-sañ nag amuñu sens interdit kon foofu mën a jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër kon mu ngi lay xamal ne kër gii nga tabax du sa kër jàppal sa xol bi defar ngir kër gi moo di sa xol defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xel a faj jàppal sa kër defar jàppal sa xol defar bu muy leer-leeree ka melax moo gën di wut néeg a kii sàkket yu fàtt dara boobu ay sàkketaamoo ci jamono yi Sëñ Bay Jaxate mu ne lu kër gi jag-jag nee na sa xol dàq ripp lu bon nee na du tax kat nga génn fa yàlla mbaa mi ngo kak xaj nee na ña dëkki woon taaxi kaw tey jëf-jëf ju nu nga tey ca sëg ya ñuy cawi yar waaw lu xamal Sëñ Bay Jaxate ne dañu leen di cawi yar ah wa ja'alnaa min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa axsaynaahum fa hum laa yubsiruun xool leen ni mu leere dañ leen di paqueté seen kii bu duñ gis gannaaw gi duñ mën a arrière la ilaha illallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.